Merci Son Excellence, Monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, pour nous avertir que l'heure est grave. kon nag askan wi ñu gën a fagaruwaat ndax kat coronavirus bi mi ngi gën a avancé chaque jour di gën di rey kon nag aar sa bopp mooy aar askan wi. ma xool ci jant bi xool ci weer wi kii suma Afrika yàlla musul ñu ci nañu jënd saabu génn gel yi di raxas loxo yi toog ci kër gi ndax kat guerre bu amee xale yi ak mag ñi ñoo ci gën a sonn. ma xool ci jant bi xool ci weer wi kii suma Afrika yàlla musul ñu ci coronavirus bi sonal nanu lii du caaxaan corona bi day rey immigré yi ñun waa diaspora laay waxal confinement bi sonal nanu kii sa ndey gi sa baay metti na néew ku ma dambay sangala buuja maa jëja am kër baay amul kër yaay njaay tala ba kër kër maa jël ma may njaay badu ñaan leen yàlla ñu mucc ci corona
Baba Diouf dem na yàlla ko yàlla àjjana Elzo Pro